alxamis di jiitu àjjuma ji laylatul xadar la bëccëg boobee la sin bi di jàngale naxwu am na ñu ne alfiya ibnu malik la am na ñu ne saxaratu tulaab téeréem ba sin bi di jàngale ba yàgg mu toll ci faaxil ci jàngaleem arab ci naxwu foofu rek lan mayee nit mu sañ a wax lenn aji sàkk lu dul yàlla ndax faaxil moo firi aji jëf-jëf te ci tawhid yàlla rek mën a jëf sin bi nag tawhid ji ci moom nga xam ne tawhid ji ki sëñ Tuubaa nekkul ci kenn sëñ Tuubaa nee na bi leen yàlla bëggee message sama tawhid bi dafa dajale tawhid yonent yi fi mu sa jaar yëpp ku ci nekk tawhid tam nam toll mu boole ko bi mu ko plisee égal bi ñu ko jox égal boobu sama tawhid ji moom lay peese ila ilahillahu qad awsaltu tawhida ruslihi lan doon wasaltu tawhid yi sin bi rek wekki na tawhid yonent yëpp tawhid tam juree jooju sëñ Tuubaa tawhid da ca am na lu kenn mel moo tax yàlla ne ko yaa moom tawhid barke Sëriñ Tuubaa yàlla ko may yaa moom tawhid waaw illa yaxaadallahu tawhid al ahad moskaana lii bi qul huwa allahu ahad yaa ngi dégg loolu yàlla neen la tawhid sin bi mayu ko muy tudde aji jëf dara moom lu dul yàlla te grammaire xam nga luy faaxi mooy sujet verbe sujet complément wala sujet verbe complément moom ngeen gën a xam sujet mooy ki def jëf ji te kenn rek kiy aji jëf ci tawhid mooy yàlla waaye booy jàngale sañ nga ni kii def yëf yi tey jii buñ la dee jàngal dañ naan la Moodu Dóor Ablaay yaa ngi dégg kon Moodu mooy sujet bi Dóor bi mooy verbe bi Ablaay di complément bi yaa ngi dégg foofu jàngale may na ko waaye tawhid Sëñ Tuubaa mayu ko mu firi faahil di ko jëmale kenn ku dul yàlla ndax yàlla rek kay alfaahil aji jëf mu toll ci loolu tax sañu ko bañ a jàngal ndax jàngale daa maye nga wax te yonent bi nee na ko amul xam-xam te xamle woo ko ëllëg mën na la ciy natt Sëñ Tuubaa ne béréb dugg ci biir toog fa ab diir dellu si ne ko faahilun mu ne faahilun mu demaat ba koy firi tawhid tam mayu ko mu demaat béréb dugg ci biir dikkaat ne ko faahilun mu ni faahilun tawhid tam mayattu ko mu firi Sëñ Tuubaa ne waat béréb dugg ci biir fekk Rasulullaahi toog di ko xaar géntu ko janiiru ko saafahani Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam bi xawlihi dafa toog nii janoog man jaaf Sëñ Tuubaa nee na direct maag Rasulullah dara doxu suñu diggante loolu nag comme jaaxal xamoo Sëñ Tuubaa nee na waxuma la sama diggante Rasulullah waaye sama diggante yàlla dara doxu ko lam yëpp ko bay ni yow wa bayna Allaahi hijaabun maag yàlla face à face la waxuma la Rasulullah nag Sëñ Tuubaa ah looloo ko may nga naan ñëw wax ko dara léegi di mu toog fi mu toog ne ma laaj ko sama borom te du jóg fi mu toog day toog ni rek ne dama ni diggam ak yàlla connexion direct bi mu am te ligne bi du yàqu connexion bi du dagg saa su ne bi lan fi sali moo ko may si na laat nee na ngay ñëw wax ko dara léegi mu ne xaama laaj ko sama borom te Sëñ Tuubaa du déplacé wu du téléphoné fi mu toog lay toog rek ba yàgg mu ne la laaj naa ko nee na Sëñ Tuubaa ko fi mos a def nag loolu du yónnente du kenn ma laaj ko sama borom waaw te doo déplacé wu toog ba yàgg rek nga ne laaj naa ko nee na Cheikh Ahmadou Bamba rek